nag ñuy màggal maam sëñ Touba ma def ci xasida way ko sëñ Touba hani an lakum ya ahla Touba bi yawmikum fa akrim bihi yawman bihi qadimal qutbu waaw qutbu bu mag boobu di sëñ Touba wa azim bihi yawman yatiihu bi nuurihi banu shaabi turran bal kada shakku wal garbu fa yawma qudumi cheikhi ramzi kifaaxina tasaqata ahlu shirki fantasara saxbu ka anni bihi wan nuru mi ngi mel ne sëñ Touba maa ngi ko teg bët mu ngi mel ne weer kanam ngaa nga mel ne weer di leer ka anni bihi wan nuru yamlau wajhahu yaqulu ila tahrir ya ayuha shaabu ala baraka arrahmanu fi l ahli baadahu li yuxyiya darban saada qablu bihi rakbu fa hadi taxiyati wa tilka mawaddati uqaddimuha walruuxu waljismu walqalbu yow sëñ Touba daal yaag sa njaboot gu baax gi le waxuma la nuyoo waaye sama jëmm sama ruux sama xol maa ngi leen koy jox nga xam su doon parparloo rek Maodo ma jur man woy ko Alaaji Maalik dëgg la woy naa Cheikh Tidiane Chérif woy naa yonent bi waaye Cheikh Alhaaji Maalik waxaguma ci moom dara su ma doon taalibe nag Tidiane bu fanatique nag dam du ma ko bëgg a def waaye wax nga ne lu sëñ Touba day yokk nga ne lu nit wax nga ne lu Alaaji Maalik day yokk nga ne lu nit ndax ñoom raw nañu jàng nañu ba raw ñëpp